asalaamualeykum mbokki Bargny asalaamualeykum mbokki Sénégal njaay ñu ngi nuyu ñëpp bu ñu limee dañuy juum waaye tamit ñu ngi baalu àq ñëpp ci baalu àq bi tamit suñu limee dañuy juum tey nag kàddu yi may yëkkati di wax ay kàddu yu am solo yu am solo muy kàddu yi nga xamante ne dafa jóge ci sama biiru xol nara dugg ci ay nopp mu dugg ci seen biiru xol may baalu àq sama ay kilifa ndax nag am naa ci ay kilifa yu nekk diwaanu Bargny ya nga xamante ne dañoo saafoo dëkk ci samay nopp di ci dee ay kàddu ci jigéen naan muñal jàppal yàlla dina mësa dikk ci ñi ngay taxawoo sa bopp ak jaamu yàlla amaana nag du man mais yàlla la ndax ñun nag ay taalibe Sëriñ Babacar lañu ba lépp lu ñuy wax rekk war na nekk kàddu yi nga xamante ne yu am solo ak kàddu yu tekki la tey nag damay jël wax jox ko waa Bargny yëpp rawatina sama ay kilifa di leen xamal ne kilifa yi nga xamante ne ñu ngi Bargny ñoom ñoo ëpp li ñuy fës ci yenn yi wala ñoom ñoo gën a jekk ci ñaan wala ci taxawu ba looloo am ñu nag dañoo dëkk Bargny mag juddoo Bargny màggee Bargny mais depuis ñu juddu maternité la ñu juddu maternité boobu rekk moo nekk Bargny ak ay district sanitaire poste de santé ñoo fa nekk ma gis ne ni depuis ñu juddu tamit dañu fa fekk Sococim te Sococim ku xam-xam ni Bargny la Sococim bokk mbokk yi amaana am na kilifa bu nekkoon suñu njiitu commune moom bu ci defoon ay jéego yi ci war amaana dinañu am hôpital mais li ko waral xamuma ka koy bu ma fa duggee dina metti ki fi ñëwit moom après bi mu demee ki fa ñëw waroon naa mën a def ay jéego ba am hôpital mais moom it ci suñu ci nguuram nekk na fi ba dem amuñu hôpital ki fi ne te yàlla teg ko fi ñu ngi yëkkati ay kàddu naan laan ngalla bu fekkee ci sa mandat mën nga cee rayante def ci sa aqulaay taala ba Bargny am hôpital dinañu gënal lool ndax on a vu Sococim bi mu fi nekkee léegi boobu wax naa ko sànq juddoo ba ñoo ngi dégg centrale à charbon bi ñun donte ñu ci xeex sax mënuñu ko teree installé wu ñu ne déetawaay ñuy gestu di gisaat toxial yi xamaguñu usine lan la waaye for nañu ci weewu bëy wala ci weewu nopp bëy ñu naan usine fer li ñu wër yépp nag di ay pollution tey boo xoolee hôpital bi nga xamante ne mooy Diamniadio ñu ci bëri di dem fi nga xamante ne mooy hôpital boobu di def ay test di am ay problème poumon di am ay feebar yu ndaw yu leen di sonal ci seen dënn pollution boobu kase la yenn saa yi dañ siy gis ak nit bu def test sax ñu ne la dangaa tuberculose li ñu may chance nag en tant que des jeunes on a une jeunesse bi nga xamante ne bàyyiwuñu seen bopp dañoo actif sport bi
yëngatu yi maçon bi bàyyiwuñu dara li nga xamante ne tey war naa ñëw rek yéeg seen kaw muy ay feebar donte am nañu ci am ay mais ce message je tenais carrément à ma lancer message bii dañoo bëgg hôpital biir Bargny ndax amaana suñu ay yaay mënatuñoo dem ba fële di nga xamante ne mooy Diamniadio lii di district poste de santé yeeg district sanitaire yi mënatul téye ci population Bargny ñu ne déeta waaye ñi nga xamante ne dañuy accoucher ñu leen di yéex a yóbbu pour ñu dem en fait tenir leen compagnie ba bi ñuy am doom tey jii mën naa ne maternité bi yàgg na yàgg bi nga xamante ne matériel yooyu sax amatu ko tey hôpital bi ñuy ñaan suñu njiital commune moom nag du ci dara ndax mu ngi soogaam ñëw ci nguur gi ñu koy ñaanal yàlla na koy yenn oyof ci moom carrément waaye nag ñu lay ñaan lépp lu ci mën a def comme jéego nga defal ñu ko parce que dina marqué si sa histoire bi nga xamante ne day doon way bu dul faj man nag soo si bañu ma la waaye benn instant bañ naa ko ndax bu fekkee ne daf fi yàgg lool xam tolof yi muy indil jaamu yàlla yiy nekk ci wetam dëkk ci wetam te amul benn jéego yu si def bu hôpital bu am Bargny foofu dama ko jéppi kon yéen ña fay liggéey nekk tamit ña nga xamante ne tey bu ñu waxee dinañu amaana dinañ leen dégg di ngeen dëkk Bargny def leen ci ay jéego ñu le maire kase moo war a jóg ci def jéego yéen ñi dëkk Bargny di liggéey suba si am fa ay poste yu baax nga la waay yéen def leen ci jéego doon cri de cœur nga xamante ne doonte sore naa Bargny la waaye du woon ñàkk tamit dañuy ci kàddu yi ci yar ak ci teggin ak ci niñ ma xamee ma baaxee